الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ci lañu dugg te bis nekk ca bopp bu ama am solo la boo xam ne jàngale na lu bari ci dundug jullit bi ba ca gën a fës mooy kennal yàlla bàyyee ko ak sa bopp. bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk yàlla di wax ak nun naan moom mooy ki bind yàlla moo bind waxuñu bind sax waaye moo fent nit day fekk li yàlla bind mu dajale ca ay yëf-yëfaan defar ca dara lu taxaw waaye yemi dajale yooyu yëpp yàlla leen fental boppam badiu samawati wal ard foofu laaj na fi laaj boo xam ne moom rek moo mën a tontu te tontu li moo ne lu yomb la badiu samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saaxiba ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf si waaw nu muy amee doom te balaa dooma am dendandoo am te bokk yi ki am dendandoo ba di ca am doom day fekk mu am silsila boobu nit walla boobu leneen lu dul nit luñ xam te badiu samawati wal ard ki fent asamaan seeg suuf si su amoon dendandoo ci waxin danañ ne diwu ko defal dara ndax boroom dendandoo yi boroom soxna yi ñene ca tool ya lu ñu néew néew seen soxna dana dem yët leen ndox fekk soxla nañ ko wala ñu defa yenn mu yët leen añ waaye subhanahu wa taala jombante naag loola anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saaxibatun wa xalaqa kulla cheyin wa huwa bi kulli cheyin alim moom moomu nag nga xam ne moo fent asamaan seeg suuf si li ngay gis ci kaw suuf si lépp moom moom yi moo ko fi indi moo leen sàkk mooy ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñuy lekk di naan ak lu dul nit ñi bokk yi fàttali woon nañ fi kero ne ku ci yor ak jur ci biir këram bu tàmbalee ami fan rek mu tàmbalee jàmbat dund bu jafe bu mu dundalee jur googu naan lii daa jafe njëgg daa kawe lii njëgg daa kawe day dem ba dutu ko tal wala mu sàkkal ko pexe jariñoo njëgg moom waaye dem leen léegi ci àll bii rek xool ki nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf moo tuur am ndaxam lépp di am ñax waroom jur yëpp yeewi seen jur yi ñuy dem di lekk te duñ ca fay dërëm waaye bokk yi kii fent asamaan ak suuf si mooy ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñuy noyyi te duñ ca fay dërëm bokk yi fàttali nañ ne noyyi yi ñuy noyyi muy dem ak a dikk su newoon ci yeneen yoxo yu dul moom am na ñu fi bàyyikoo ñu bari ndax li ñuy jëfandikoo muy ak nit saa buñ la indilee aw këyit boo yeexee fay ñu dagg ko nga ñàkk ñooñu kooku lu mel noonu nag su fekkoonte ne nooyi nit ñi ci yoxo yooyu la nekk nu muy demee waaye ki leen jox ñuy noyyi di dem ak dikk te duñ ci fay dërëm di jox jur gi ñuy lekk ñax mi ne gàññ nga xam ne dañuy lekk ba sonn toog mu taw ñu naan ca ba màndi dem toogaat
kooku bokk yi moo bind asamaan ak suuf kenn defalu ko dara kenn jàppalewu ko ci lenn kenn dimbalewu ko ci dara ñëpp fi la ñu ko fekk te fa lañ koy bàyyi waaye mooy tegee ak wéradi it waaye mooy fajit waaye mooy rey di dundal mooy dundal di rey bokk yi kuñ la mën a wax ne mooy nangam ak luñ ko fonk moo ki bind asamaan ak suuf moo asamaan ak suuf ñoo bokk ku leen bind ñoom ñaar kepp ak nu mu mën a toll te kooka yi nu mu mën a toll bul wax mukk ne moo fi indi jàngoro ji boo ko indi rek ñu xoolaat la wala mu lu tax nga dima ko wax waaye boo ne ku dee moo ko rey it mooy la bu mu la ko waxati ñu dima woo barab sàngam te ñu koo bàyyi mu doon kam doon rek ñeneen ñi ci diggante bi ñëpp lu fi waay am moo la ko may bu ñu yéemal kenn nag ak mayam ne yàlla moo ko may yàlla mu bind asamaan ak suuf mën naa maye lu ne te lu tax mu jeexal ko bokk yi nit mën naa may ñi dëkk ci réew mi ñëpp photo wu ak moom ku ne am ab photo bu mu ànd ak moom te lu tax jëmmam ji wàññiku dara sikk ca misaal mu gàtt la waaye suñu borom sorent nag foofu lool mooy ki nga xam ne lu dal nit ñi moo leen ko teg bu ko teggiwul kenn mënu ca dara mooy koo xam ne it lu mu tàllal nit ki kenn mënu koo bank wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa la illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli mooy ki man te du tële dara ba faw ñi ci des ñëpp ay bindeef lañ dañuy man di tële innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir ñi ci diggante bi ñëpp ku ci ñëw adduna du man dara dañ naan demal waaye maam diw wala bàjjan diw luñ koy defal taxawu ko ba mu mën a dund ni nun defar ko ba mu set wicc teg nee taxul mu mën de taxul mu mën a wuti lum lekk taxul mu mën a wuti lum naan suñu borom mi nga xam ne moo ko bind ni mu bind asamaan ak suuf moo ko boole ak kookee ko jur ab diir ba mu ko booleek moom bi mu koy indi it wutal na ko lu muy lekk ba muy mën a lekk li ndey meeg bàyyam di lekk li muy lekk lu mu meew moo xam ni mii fa muy jóge soo jëloon looy dagge ko deret ngay gis waaye doo gis meew wa inna lakum fi l an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayigan lishaaribin kan moo ko naan muucul meew dikk nga dunde ko du ndeyam du baayam du kennam yàlla bu ko koy jox mu xam nu mu koy jëfandikoo ca saasa kooku nag bokk yi ma bind asamaan ak suuf am na xadis bu wér boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci nu ñuy moytoo wéradi bokk yi wéradi ñaari xaaj la wéradi yaram goo xam ne da ngay gis ne diw lii moo ko dal wala nga ne ko loola dal mu ne nangam ñu yebal ko ci xamkatu kuy faj loola ku am xam-xam booba waaye nag am na génn wéradi goo xam ne wéradi pas-pas la tudd nit ki mën na koo wéradi te du xam ne daa wéradi yàlla na nu ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki nit dañoo ñëw kenn ku nekk wàcc lam waroon yeew ŋaati wutal siku nuyoog moom mu fay leen mu ne leen jekki leen ñu jekki mu ne lu doonoon seen mbir ñu ne ko bëgg a jaayante ak yow mu ne ayca te yàlla moo ne ko woon ku jaayante ak yow yàlla la jaayanteel inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim juróom-ñeent ñépp yonent bi nangul leen mu des kenn mu ne ko yow demel ne ñam àndaloon ne waaw kii lu ne ci moom mu ne përëgëm mii daf cee takk ab cawri
na ko dindi su ko mënta dindi du ma jaayanteeg moom kooka ne loolu koy du ko yàq ne ko tëppi dagg jox loxo yonent bi jox loxo sallallahu alayhi wa sallam kon kuy ànd ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay wérug pas-pas mooy sa xol bi doo ca boole yàlla ak dara yàlla mu bind asamaan ak suuf nag laay wax doo ca boole li yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam indi dara ndax kat ni ma ko junjee léegi nit ki day wér di wéradi bu wéradee am na saafara suñ ko ne na ko wut sabab lu ca ak wéradi ak wér yàlla may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla du wàcce ci xeet wi mukk jàngoro te wàcce wut saafara su koy faj waaye saafara sa nag du mës a doon mukk lu yàlla xaraamal bokk yi nit ñi kenn du leen faj ci seen wéradi yi ci tawxiid wéradi pas-pas laa bëgg a wax di leen dugal ci bunt boo xam ne nag yàlla da koo xaraamal muy buntu bokkaale yàlla buntu bokkaale yàlla innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha mën naa jéggal lu nekk ba mu des nag ku koy jéem a wutal ndend neewoon na ci alquran ya ayuha nnaas duriba masalun fastami'u la maa ngi nii di leen cax na ngeen ko jéem a càqi maanaam dëkk na bëri ñëpp déglu leen ko fastami'u la daan ne ku leen mën a joxañ banaan la moo fi indi mbindeef yi ci misaal moo leen bind mbindeef yi asamaan ak suuf ci la bokk gàncax gi ci la bokk lépp ci la bokk jur geeg li ngay seen lépp ci mbindeef yi lañ bokk nee na soo leen dajale woon su ëppoon kenn ñooñu ngeen di wax ñëpp su ëppoon kenn ngeen dajale leen ak seen daraja ya ngeen leen di takkal mënuñoo defar sax lu toll ne aw weñ te ku ca aw weñ sarax dëgg-dëgg dana wuti keneen ku ko ca dimbale moom inna alladina tad'una min duni illahi lan yaxluqu dubaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslubuhum dubabu shay'an la yastanqiduhu minhu da'ufa at-talib wal matlub kon boog maa qadarullah xaqa qadri kon boog day mel ne tegguñ yàlla dëgg-dëgg fañ ko war a teg yàlla noonu yàlla musal ci loolu wéree dig yaram ay sabab mën na koo faj dem ci xamkat boo xam ne lam xam dagan na ci ab jullit mu xam ko mu faj ko ca la ca des mu bàyyee ko yàlla ndax ñooñu it kat nit dem na ca ba tàyyi di faju ji doxee fa faatu te du tax ñu ne moo ko faat dina yàllaa ko faat yàlla ma ko faat nag bu wéree it yàllaa ko wéral waaye bokk yi wéral dig pas-pas nag seen saafara la am muy tuub kooku lañ naan delluwaat ci yàlla koo xam ne jóge woon na fa moom jàpp ne ne yàlla nekkut ak moom fenn te yàlla nag moo waxoon ci alquran ne ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum fu ñett nekk moo leen ñeenteel fu ñeent nekk moo leen juróomeel fu juróom nekk moo leen juróom benneel lu mbooloo ma bare bare ci lim bu ñu limee ba àggal ne lii lañ fi gis ñi ñoo fi teew dañ koy fàtte waaye moo ca toppaat moo leen tollanti moo tollanti mbooloo mooma kooku tollanti mbooloo mi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci jaarale ci aw làmmiñam yàlla ne thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna allaha bi kulli shay'in alim kon koo xam ne dafa am wéradig pas-pas mooy toog ba mu neex ko mu ne cawri bii ku ko takk nangam ak nangam am na ci wanekaay yu xew léegi réseaux sociaux koo xam ne da doon jaay ay cawri yoo xam ne danaan ku ko yor di sàcc sa alal laata mu fay jóge moom ci jotaay ba ñu sàcc ko kon
wéradik pas-pas dana yóbbee nit lu nekk tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla na ci ñépp lañ la yónni ne diw du ma jaayantee kii ndax cawri bii mu takk ndax lan cawri ba dafa am lu mu koy wan kii daa wéradi ci pas-pasam sakkantumaa nag ñu fab kenn ci mbindeefi suñu borom yi bëgg ko teg barabu suñu borom yàlla ñu ci Yàlla musal ciy waji kuñ teg barabu suñu borom tam xam lañ ko wax lu mu doon bu fekkee kuy dund la bu ko xamee jar na mu téewanteeg moom téere baat bu fekkee ku fi nekkul la na ko jéggulu te xam ne fa mu nekk amul lu ko neex bokk yi tey ku ñu yëkkati woon teg ca kaw ne la yowee Sëñ Muntaxa la muy jëkk a def ba feet wàcc lay def te Sëñ Muntaxa dégg nañ ci yoo xam ba tàyyi muy wane ne moom ki ñuy tudd di ko tudd nangu wut ne moom la bokk yi nag foofu barab la bu ñu mën a nekk ka ñuy tudd ne moom la it nañ ko déglu ba xam moom bu ko fekk woon dana jël lum néew néew ci ne moom mooy ki bind asamaan ak suuf waaw walla déet am na xasidaam goo xam ne guñ siiw la yu siiw yi lay jël ndax nit ñi mën koo xam am na gum tënke safaru bamsasin junnatun ma nga tàmbalee saxaxta li rabbal bariyatil badan li ci ëpp sax bu ñuy yëgle màggal gi moom la ñuy jàng tawxiid kese la saxaxta li rabbal bariyatil badan adhabta qablu man xalaw ni bi dadan yow sama boroom mi moom bindeef yi bind leen rabbal bariyati maa la doon ñaan nga wéral ma wér gii ma am yaa ma ko may yaa ma wéral du keneen gaa yi ma ko siqalit lii jëm si man di ko tële doonu ma ca dara lépp yaa wax fadaytani rabbi bi sirrin wa alan zaxzaxta anni yaidaka bi walan lan yusibana illa ma kataba allahu lana ne ko yaa ma jot yow sama boroom fu ma dugg te waruma fa dugg moo xam muy foo xam ne fii nit ñi xam nañ ko wala fu ñu xamut man xam naa xel ne yaa wax yaa ma ca génne loolu nag maa ngi ko teg ci nee na lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun waaye ma ngi ko jeexale tirsi an al amrad sixati al badan wa daa rabbi muxrijiya bi dadan pakk bi dox sama digganteeg wéradi gu may tëral ba léeg-léeg ñu toogub diir kenn du ne ma noo fanaane wala noo yendoo yàlla yow yàlla yowa kooko daq kooko sori na lool ñu di ko tudd di tudd yàlla nag muy wuutu yàlla fenn déedéet bokk na nag ci ñi yàlla yónni ci mbindeefam yi ndax nit ci mbiru doomu aadama bi mu yore yàlla moo ne woon suñu maam aadama ba muy yey malaayika ya inni jaalun fi l ardi xalifa wax nag yonent yàlla daawud ne ko yaa daawud inna jaalnaaka xalifatan fi l ard waxoon na itam ila samuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha waaye dañ dem ci genn xasida goo xam ne it gu siiw la tudd tuxfatul mutadarriin alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada foofa it yàlla mii bind asamaan ak suuf la fa tudd waaye am na koo xam ne it min nañ ko tudde ko matlabul fawzayn alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunam waaye am na foo xam ne dafa doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ko ndigal dabee ubayiu lyawma rasul almustafa bi xidmatin wa asalu llah alwafa foofu dañ ci dégg ne
li muy jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay jaayanteeg moom ala sama wa taa asalullah alwafa maa ngi ñaan lii ma jaayanteeg yow yàlla may ma fekk ak tal ba ma mën koo matal yàlla yonent bi la jàkkaarloo waaye yàlla la doon ñaan zaliltu aabidan xadiman lirrasul min aami aysasin ila aami rahil am na feneen fi muy wax ne jaayante gi ma jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa mujj dem ba yëg ne jaamu yàlla laa te ci laay des ba faw buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci mbindeef yi ko yàlla yónni woon la ko tàmbalee ama ay sasin ba ma fiy jóge kon boog am na fu mu wax ne fa la nekk muy jaamu yàlla mus sa diir yàlla mbagg fenn te du ko mas a diir mbagg ba mukk ci àdduna am na fu mu wax ne yaqulu ahmadu ilahi ahmadu li anna xayra al qawli inni ahmadu kii bëgg a wax yéen ahmadu la tudd di sant sama boroom ahmadu la tudd di sant sama boroom ndax kat li gën ci li nit di wax mooy maa ngi sant yàlla ahmadullah alhamdulillah am na yeneen yoo xam ne bari na alhamdulillahi alladi qad arsala rasulana muhammadan wa bajjala ak alhamdulillahi alladi qad faddala rasulana ala alladina arsala kon nañu ko teg fa mu wax ne fa la tege yam ca te fas yéene lu ca way for fu mu jëm mu jëme ko fa ndax kat bokk na ci ak maandu leen lu nekk boo ko fekkee te xamul ku ko fa tegoon nga bàyyi ko fa boo xamee ku ko fa tegit te xam ne nii la ko fa tege woon nga bàyyi ko fa noona kon bokk yi weer wi ñu dugg ki nga xam ne moom la réew mi fas yéene dëgmal bisam nañ xam ne ku kenn naloon yàlla la tukkeem bii ñuy waxtaane guddi ak bëccëg kenn mënu laa wax ne maag moom a àndoon kenn mënu laa wax ne ñun lañ jàppandoo woon ñoom ñaar wala ñun lañ woowandoo woon déedéet dane daal fu yàlla nekkul yóbbu leen ma fa seenum xel toll ak seen dégg la doon waxe waaye fu mu mën a jëm xam na ne maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum musut na na diw ñëw musut na na diw dem mus sa woote appel mus sa wut ku koy layal mus sa wut ku koy tinul daa bàyyee yàlla ak lépp xam ne lu jot yomb te lay jot di yomb yàlla ko jotal moo koy yombal kon boog moom ci boppam des na ci jàngale tawxiid bu fekkee dañoo yam ci lim bind képp yam ca buñ ko jàngalee yam ca képp tawxiid ju wóor la fi nekke woon moom la doon jàngale moom la doon yare ñam doon yar am na fi muy waxe ci benn téeréem ci lay jeexale lay firndeel loolu nee na ku bëgg a àgg ci yàlla mii ngeen di wax waxee àgg ci yàlla na ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxuñu jàpp de mooy mu mel ne dañ koo laaj nis koy defe mu ne day taqoo ku teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lañ xamoon musta jeng te lañ xam la weesu musta jeng ci zahir ak ci baatin ba noppi it gën koo xam yoon wa fu yoon wi defee ab lunk-lunk ab virage fu mu defee aw tund fu mu defee aw xur fu mu duggee ci dëkk ak fu mu duggee ci àll bi nee na nag ndax fa lay yem déedéet kookee
day fexe ba gëm-gëm yii kii gëmoon bi muy laata ñëw ci moom te bokkut ci diine mu tàggale ko moom. la ca gën a yomb rek mooy mu dindi ci moom boo xëyee di dem taseeg góor doo am dara, soo xëyee taseeg jigéen du baax, boo taseeg ku gàtt du baax, boo taseeg ku njool du baax, boo taseeg ku xees wala ku ñuul wala ku xereer, tuuroo ndox ci sa bunt door a jéggi, looy daloo joggi ko ci sa ay tànk wat ko ci sa gannaaw sànni ko door koo sol, tey moytu bis sàngam ak sàngam. nee na ni jikko tàggale ko ak loola, boole ko ñii ne ko maam ya defee woon kese, takk ay cëwri, takk ay xaaw, takk ay lu ne. man talaba alwusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. kon bis bi ñuy séentu boroom bis bi ñuy séentu moo nekk noonu. lu ko way waxal lu dul ku gëmoon yàlla la, wéttali ko yàlla, bàyyee boppam ak yàlla, lu ko dal looloo ko teg, te loolu lu mu teg waaye it lu woyof tooy yi lay doon. waaye ku tegoon tànkam fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon la te fa la ko doon teg lu itam, ku bañoon aada yi la, yi ma junj nii ak yu bare yoo xam ne ma wax ci boo xam ne moom laay jeexale. daaw tàll ay loxo di ñaanal kenn, da ngay ñëw rek wax sa yitte, moom dana xam ne yàlla dégg na ko te danga koo yaakaar. dama amoon gëléem gu réer ma di ko topp ba agsi ci dëkk bi, ñëw na naa la siyaare, mu xam ne kii yittey gëléemam gu réer la am te yàlla dégg na ko, mu ne yàlla sa jàmbaa ngi nii fii la am yaakaar te man yow laa yaakaar. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. من أحسن بالخير والمفازي